mbokk yi histoire tey bi mi ngi doxoon ci diggante ñetti xarit yu daan ànd ñoom ñett nag ku nekk ci ñoom xam nañu ca moom jikko ju ñaaw muy iñaan mën a wor ñoom ñett nag ay ndaw lañu war nañu mën a liggéey defal seen bopp benn bis ñi toog waxtaan ñun kat dëkk bi amul liggéey te war nañu mën a liggéey di defal sunu bopp te dëkk bi amul liggéey kon dañoo war a dem ci dëkk sàngam wuti fa liggéey bu ñu yeggee lu ñu liggéey bokk dajale bu ñu ñëwee ca dëkk bi daal di séddoo ñu ne ah waaw loolu de baax na ñu kon nañu def noonu ba ñu xëyee ñu daal di defar seeni bagage daal di dem ca dëkk ba nga xam ni fa lañ wax ni fa la ñuy dem lu ñu am bokk bu ñu ñibbisee door a séddoo ñu tege ca yoon wa nag ña ngay dem ba ñu yeggee ca dëkk ba it yàlla dogal na am nañu liggéey ña ngay liggéey di góorgóor di liggéey la ñu am ña ngi koy denc di ko dajale ba yàlla dogal am nañ fa ab diir door a ñibbi si waat ci seenu dëkk. ba ñuy ñibbi nag yàlla dogal na ne am nañu dañu am nag ci jamono booba mën nañ koo xayma ci jamono bii ñu toll ci 3 millions ña nga gàddu seeni 3 millions nag di ñibbi ci seenub dëkk booba nag ca jamono booba waruwaay yombul woon ña ngay dox nag di ñibbi seenub dëkk ab xiif bu tar aku mar nag dab na leen ca yoon wa ñoo ngi seenu xaalis nag waaye gisuñu fu ñu mën a jëndee lu ñu lekk mbaa lu ñu naan ba ñu doxee ba jub dëkk ba nag ñu ne sunu xiif bi kat waruñu ko yóbbaale ca dëkk ba tey dem ba yegg ca dëkk ba kat dugg ca bërëbu lekkukaay ya mbokkee di ñu fa fekk mën naa ñàkk kon ni ñuy def mooy dañuy génnee ci mbuus gi dara jox diw mu dem jënd njëgu 3 palaat fekk ñu fii ñu xewalu door a yegg ca dëkk ba ñu ni kon nañu def noonu ñu dindi dara ci seenu xaalis jox kenn ki mu dem jëndi ñaar ñaa ngi toog nag ci genn keppaaru garab di xaar ka jënd ñoom ñaar a ngi toog nag ci keppaar gi waxtaan bi ñuy waxtaan ba mu yàgg kenn ki ni waa diw ñun kat sunu xaalis bi ci 3 millions rek lay toll te 3 millions bu ko 3 bokkee bariwul bu ko 2 bokkee daal moo gën bu ko defee ku ne am mën a am benn ak genn wàll kenn ku ne ko wax nga dëgg de léegi nu ñu war a def mooy diw mee dem jëndi ñu sàkkal ko pexe bu ko defee mën ak yow ñu séddoo 3 millions yi ñu ni léegi ni ñuy def mooy nañu bàyyi ba mu ñëw bu ñëwee bu tegee ñam wi rek bu ko defee ñu sotoo ko dóor ko ba mu faatu ñu suul ko fii bu ko defee ñu jël suñu 3 millions daal di séddoo ñu ni kon nañu def noonu. léegi teg nañu xalaat boobu ngir ka jëndi bu ñëwee rek ñu sotoo ko dóor ko mu faatu ka jëndi woon nag moom jënd dama noppi léegi moom itam mu taxaw xalaat ni sunu xaalis bi kat 3 millions la te 3 millions kat bu ko 2 bokkee bariwul bu ko kenn moomoon daal dina ci mën a def lu bari léegi man daal kon nu may def mooy damay wut poson ma def ko ci ñam bi bu ko defee ñoom ñaar bu ñu ko lekkee faatu bu ko defee man ma mën a jël sama 3 millions mu daal di def noonu moom it wut poson def ca ñam wa ma ngay ñëw nag ca ñaar ña mu bàyyi woon ca keppaar ga bi mu ñëwee nag ba yegg si daal di teg ñam rek ñoom ñaar ñu def nañ waxoon daal koy sotoo dóor ko mu daal di faatu ñu daal di nag jël añ bi commencé nag xewalu waaye xam ngeen ni añ boobu kooku yi nga xam ne moom la ñu rey da caa def posen moom it ñoom ñaar ñu daal di koy lekk daal di faatu kon ñoom ñett ñëpp daal di nañu faatu. te xam ngeen ni 3 millions yooyu ñoom ñett ñoo bokkoon liggéey ko mu lew leen doom waaye jikko ju ñaaw ju bon ji ne ci ñoom moo tax jariñoowuñ ko mooy iñaan kon ne ci ñoom jàpp na ni warul bokk ak kenn lenn lu ne moom rek moo ko yeyoo kon lii mooy li wolof di wax iñaan fànqul muur buur yàllaay dogal mbokk yi lii moo ne woon histoire bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi di leen wax bu leen fàtte abonné ci chaîne bi activé cloche bi bu leen fàtte aimé vidéo bi partage ko su ngeen gisee ne am na solo commenté jaa ngeen jëf ñu ngi leen di jox dig daje beneen histoire